asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli seen sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dool jàmm si réew mi ñu ngi nuyu El Hadj Bougane di ko ñaan njabootam nuyu Sénégal yëpp ñu ngi naan nag yàlla dolli jàll dolli dàmm dolli xewul si réew mi élection yi nga xam ñu ngi koy dëgmal ñu ñaan yàlla def si ndox mu sedd loolu daal la ñu ñaan te xam ni jàmm moo gën lépp jàmm moo gën ay nañu jëlee suñu carte si jàmm wote si jàmm ñibbi si jàmm ki yàlla xam ni yàlla fal na ko ñu xam ne moom la fal ñu ànd ak moom liggéey loolu daal mooy li nga xam ne ma la ñuy ñaan te bañ di indi leneen dul loolu. tey dañ ñëw si benn mbir mu am solo muy insomnie boo ko déggee mooy ki nga xam dafay am jafe-jafe pour nelaw guddi gi nelaw nag dafa nekk lu am solo si nit muy mottali nit di indi dal si nit di tax sam xel mën di retenir lu bëri di mën di jàpp lu bëri di ma capter lu bëri kon saa yoo manqué nelaw day indi jafe-jafe lii indi insomnie nag bari na trop stress mën na ko def bu dee ngay dund ay jafe-jafe àddina mën na di ñàkk nelaw boobu wala mu dépression mën na ko indi conséquence su tawat boo amoon xëy na niñ ko war a saafara des mën na indi insomnie yooyu ay saan dina indi insomnie si nit ku métti bopp yàpp li ñuy wax migraine bu la yabee nelaw mën na la jafe surtout guddi gi kon yooyu bokk na si cause yi am na yoo xam ne ay cause médicamenteuse la am na dañuy yor ay cortisone mën na indi insomnie des fois kon loolu mën na bàyyi xel bu baax a baax a baax te nelaw dafa nekk loo xamante ni mënul la ñàkk saa yoo ko deful rek dina am ay jeexital yu muy indi di nga am lu ñuy wax somnolence diurne maanaam bëccëg bi au lieu que ngay nelaw doo nelaw doo bàyyi donc même boo tëddee boo bëggee liggéey sax sa liggéey du demee noonu booy dawal mën na nga ci for nelaw tuuti te loolu wóorul na ngeen di accident yi ngeen di gis nii moo tax nelaw warta manqué surtout bëccëg bi guddi gi nag la gënee nee nañ guddi gi bu dee xale la liir bi lu bon entre 16 heures ak 18 heures sommeil war na ko am muy fukki waxtu ak juróom benn bu fukki waxtu ak juróom ñett war na ko nelaw bu dee xale bu góor bi entre 7 8 ba 9 ans war na am lu mu néew 9 à 10 heures de sommeil mag nag lu bon 7 8 heures de sommeil kon loolu mooy li nit ki soxla pour bañ am jafe bëccëg bi te it dañ ne bëccëg bi soo si mënee for bu doon fanweeri minute sax baax na léegi bëccëg jaru muy bari boo añee rek dëgg la sieste même bu dee fanweeri minute baax na daf lay équilibré soo ko def mën na day jafe-jafe te it su dee nelaw daf lay jafe da ngay moytu yenn excitant yu mel ni café da nga koy éviter guddi gi lu mel ni attaaya da nga koy éviter lu mel lu bari vitamine C aussi muy agrumes yi limon orange pamplemousse mandarine da nga koy éviter guddi gi kon loolu boo ko dee jël mën na yokk sa insomnie boobu nga am pour nelaw yenn tawat yi aussi boo ko amee yu mel ni asthme yu bëri nga am jafe-jafe pour nelaw guddi gi fekk asthme lañu am ndax xët suñuy saxat guddi saa ñu lay amee nelaw muy mel ni dañ coroxaan jugaat ulcère gastrique muy góomu biir boobu boo ko amee dana indi jafe-jafe pour nelaw guddi gi ndax saa yu la yëngalee guddi te moom lu yëpp guddi lay metti xaaju guddi lay yee léegi sax day nelaw ba si guddi gi sax mu yeew dootuma nelawati noonu lay tëddee ba bët set donc loolu jar na bàyyi xel ñiy jël garabu tension aussi mel ni bêta bloquant yi nay indi jafe-jafe pour nelaw kon yooyu mat na bàyyi xel bu baax a baax tegtal yi nag bari na trop nañu si desal ñett benn bi mooy citronnelle xobu citronnelle boo ko amee benn poignée rek ngëp ngay def si kaasu ndox bu tàng bàyyi mu sedd nga jël ko bala ngay tëdd lu am solo muy citronnelle boobu ñaareel bi mooy boo amee xobu corossol jëlal ñeenti xob sax baax na nga daggate ko mu sew rek tàngal ndox ba mu baax nga sotti si bàyyi ba mu sedd nga segg ko naan bala ngay tëdd daf lay dimbali pour nelaw soo amee ngun-ngun aussi baax na nga def ko si ndox mu tàng di ko naan bala ngay tëdd ñett yooyu daal soo ko di jël si kàttanu yàlla mën na dimbali ba nga nelaw normalement ñëw si question yi ni ñeent tey ku njëkki daal nee na moom dafa am li ñuy inflammation du gland maanaam bopp awra mooy lakk di jam daal loolu daal moom la yëg ñuy ragal nag infection bu àndeeg léeg-léeg saw mi tàng wala boo sawee mel dafa des jàppal na infection la
boo lekkee nga jël ñetti doomu limon nga pressé ko si genn wàll kaasu ndox nga naan boo ko def suba ak ngoon si kàttanu yàlla mën na bàyyi. te nga wut reenu sump aussi sump boo amee reenu sump juróomi reen nga siy wut nga baxal ko si litre ndox bàyyi ko mu baax lu bon man fukki minute nga koy naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee ba lu baax. ñaareelu question kii neen daal dafa gént ay picc yi naaw nii di tong si yaram di man dañuy bënn yaramam loolu moom baaxul waaw xamal daal say noonu sa kaw moytul da nga def la ay ñaan te nga wut lu la aar aussi dama lay tegtal na si lu gàtt rek mooy 19 basmala del def saa yoo jullee nga jàng bismillahi rahmaani rahim muy basmala fukki yoon ak juróom-ñeent day def juróom-ñeent teg si fukk soo ko def daal si kàttanu yàlla ñaan yàlla daxal li nga ragal seeni pexe mën naa bañ a jub ñu leen tàggu fi leen joxtaan seen émission gërëm jërëjëf